booba tey ñu ngi ànd ak yéen ci li nga xam ne moo xew foofu ci Guédiawaye ci affaire Idy ak jeunes yi nga xam ne téye nañ leen fii actuellement tey jii moom lañ leen daan jugé ndax mën nañu xam lan moo daal di xewoon ci biir. waaw ñu ngi lay fay di la jaajëfal di jaajëfal journaliste yëpp quoi parce que mbir bi mu xewee ba léegi seen assistance feeñ na ci quoi parce que naqar bi ànd ngeen koog ñun dundandoo koog ñun topp ko ba mu jeex ba tey nit ñëwee ci tribunal bi waaw di sant yàlla bu baax bi ñu ñëwee ci tribunal bi ba nu taxaw maanaam bi ñu taxawee li juge bi jot a wax mooy maanaam da ko renvoyé ba mercredi quoi ba mercredi waaw ba mercredi quoi mu lii xam naa nag mercredi nag suñ koy liiwaat xam naa kenn du ñëw quoi waaw kenn du ñëw quoi mercredi suñuy àttewaat kenn du ñëw quoi waaw looloo tax ñu renvoyé ko xam naa ba mercredi di ñaanal tamit sunu jarbaat yeeg sunu rakk yin arrêté yàlla def ci sutura ba nu génn ak jàmm ak salaam waaw xëy na ndogal la daal waaw ndogal la rek bu dal ci lii ndogal moom du wees waaw ndogal moom mën na dal ku ne parce que kenn xamul ëllëg lan mooy xew waaw tey ku nekk tey sa tey rek nga xam mais xamoo sa ëllëg quoi waaw loolu la quoi moo taxoon tey ñu assisté ñëw ci tribunal bi en tant que ñun danoo am suñu jarbaat ak suñuy rak yu si nekk te ñun tamit ki wàññeeku suñu wóllëre la suñu rak la kon teewaay boobu tey moom lañ fi ñëwee woon muy teewaayu bokku quartier pour ñëw soutenir suñuy dëkkandoo quoi loolu moo ñu fi indi woon quoi ci discipline tamit gis nañ tamit nit ñi ñëpp ñëw nañ ci discipline xuloowuñ xeexuñu defuñu dara ñëw toog fi mbaxana ne woon benn ñi ñëw ñi wax ñu lu mën a dégg tamit te liñ dégg tamit dal na xel quoi di ñaan yàlla waaw xam nga wàllu yoon dafa sew yow mën na am commencement rek mais doo xam fu muy yem waaw mën na am commencement doo xam fu muy yem ñun dañ leen di déglu rek ñoom ñooy suñu njiit ñoom ñoo ñu fi nekkal ba nga xam ne ñoom luñ doxal rek bu soobee yàlla ñi topp seen ginnaaw quoi. d'accord ñu gis ne defoon ngeen mobilisation bu forte tamit est-ce que du nit yu bari yooyu moo tax ñu dàq mbir mi ba mercredi. waaw mobilisation boobu moom xam nga gox bi ni mu demee na mooy loolu ñoom dañuy xàccandoo di dóorandoo parce que gox bi boo laalee kii laal nga kële tey lu naqari nit ñi ñëpp dañ ciy teew lu neex nit ñi tamit ñëpp teew ci mobilisation bi loolu la woon waa gox bi ñoo ñëw soutenir seen i doom seen i xarit seen i jarbaat seen i sët looloo ne woon mobilisation bi quoi bañ ñi wéet ci lii bi quoi loolu moo ne woon mobilisation bi quoi pour nga gis nit ñi teew fii wala. ñaata xale lañ ci teg loxo. xale yi 7 xale lañ ci teg loxo waaw 7 xale lañ ci teg loxo quoi waaw. ñi nga xamal ni am na koo xam ne mineur la ndax classe d'examen la nekk troisième. waaw am na mineur mais mineur bi moom taxawul tey quoi mineur bi moom mercredi la mais taxawaayu mineur moom du am ay accompagnateur quoi moom ñoom kase la ak lii yaayam parent am daal ñoom rek ñooy teew ñoom mercredi la quoi. D'accord. dana rawaay non dañu leen bàyyi mercredi dañu bàyyi mercredi alhamdulilah waaw mais nee dañ leen bàyyi mercredi dañ leen bàyyi mercredi lañu wax dañ leen bàyyi dañ leen di bàyyi mercredi lañu wax lii moo fi xew Badou ci waaw lii moo fi xew comme li nga xamante ne comme information
gis nañ li nga xamante ne mooy verdict bi dafa daanu ñu ngi ci li nga mooy ndaw yi nga xamante ne dañ leen a arrêté woon ci li nga xamante ne mooy li xewoon barki démb. waaw mooy mercredi le 30 mooy mercredi waaw yàggatul. waaw. ñu leen di bàyyi ba le 30 ñu libéré leen. en tout cas daal di si ñaan yàlla su ma def si jàmm ak salaam defal leen tawfeex askanu Madina Gounass yëpp génn nañ ñëwal Badou. mercredi incha allah rabin si kàttanu yàlla ak yonent bi. lu ngeen wax. nee nañ nañ ba. rabin. mooy le 30. waaw le 30. ah ñuy ñaan yàlla rek le 30 incha allah rabin yàlla may ci ñu ndam rek. loolu képp na la ñuy ñaan. ndam mu sedd guy. barke yonent bi di suñuy doom di suñuy jëkkër. woon na yàlla. ñun Gounass ak lañ. amuñu fu dul Gounass. Gounass a waral li yëpp. billaay wallaay. dégg nga li ma ne ko Gounass a waral li yëpp. ñoo njaboot a gone de. le 30 daanaka ñëw na le 30 moom ñëw na ba pare. barke yonent bi yàlla na si yàlla def ndamu sedd guy. ñu dugg si bisimilah yeggale ko sa alhamdulilah. ñun doomi Gounass lañ. di doomi Géejawaay. dégg nga loolu dégg nga li nga xamante ne mooy li fi am comme verdict dañ leen renvoyé ba mercredi amaana peut-être que xëy na ñu ñaan yàlla suñu borom la mercredi bu jotee ñu bàyyi leen Badou kaay fii ñu dugg ci population ba léegi tey lii moo amoon tey fii Badou tey lii moo fi amoon ba léegi ñu ngi ci li nga xamante ne mooy ci détails yi mais ki ñu jàppoo lan la ki ñu jàppoo mais am na ñu leen jàppoo ñuy jooy yaa ngi dégg lan la mais lan du yoon dañ leen rafa ba mercredi mais loolu du yoon barki alxuraan karim mi billaay wallaay mais du yoon quoi en fait tamit ñu wax dëgg da yàlla da ba mercredi dafa sori te yéen ay innocent lañ quoi parce que ñëw na mais li ay innocent lañ tamit li wax dëgg tamit nag mi dafa sori barki alxuraan karim tamit ne war libéré quoi mooy loolu barki yàlla tamit mën na ñu la war a libéré ñenn ci booy yi ah mais dañu naan ba mercredi su mercredi ñu ngi ñëw taxaw ni ñu taxawee tey noonu la ñuy taxawee mercredi yal na yàlla def jàmm ñu bàyyi leen jàmm am mais tey si yoon dañ leen a waroon a bàyyi loolooy dëkk dañ leen bàyyi ñu dem ñibbi ah wala dañ leen bàyyi ñu ñibbi sàccoo fenoo koy dañ la bàyyi nga dem. gis nga. waaw ñun ay mbokk élève am la ñoo fi ñëwoon tey Modou Fall lañ fi ñëwoon plaider moom lañ fi ñëwoon kon en tant que élève ñu ñëwoon fii nii xam nga pour soutenir ko gars yi bàyyi ko ñu xam ne ñoom examen blanc lay waaye def quoi nañ ko bàyyi quoi parce que xale la ndaw la tamit daa nekk si yoonam nañ ko bàyyi te examen blanc yaa ngi ñëw semaine bii bi ñëw lañ koy composé loolu nag lañ bëggoon. troisième lay def waaw. ñu ñëw leen ko ñaan bu kenn wax daf ñu keneen coow léegi jàppal leen ñu. non amul garaaw jógal waaw amul garaaw. dans 2 jours day génn incha allah jàppal leen ñu. loolu ñu wax ñu ne daal 2 jours ñu ne mercredi ñu ngi ci li nga xamante ne mooy kii bi seen liggéeyal sa liggéey liggéeyal sa liggéey Badou lii moo fi am peut-être comme information renvoi ba mercredi di ñaan yàlla suñu borom bu ñu taxee yàlla nañ leen bàyyi beneen bi mooy li nga xamante ne mooy am na xale bi nga xam ne élève la mu ngi ci ay mbokk élève am ñu ngi ne di ñëw topp seen i kanam di jooy vraiment xale yi peut-être ñu ne troisième lay def classe examen ci la nekk waaw di ñaan yàlla suñu borom dafa leen. waaw dafa war a def examen de yaakaar naa. parce que Madina Gounass yëpp day génn nañu ñëpp a ñëw nekk tey ci li nga xamante ne mooy ci mbir mi. mais li def naa tamit mais lii moom mbégte la. au moins ay mbégte la waaw mbégte la moom moo gën ñu ne la renvoi délibéré wala yeneen ak yeneen. mais tamit lii nii mbégte la daal waaw. nañ ñu bàyyi seen doom yi loolu lañ nekk di wax boobu ba léegi nañu bàyyi suñu doom yi nañu bàyyi suñu doom yi vraiment tey Géejawaay ak beneen xaru kanama
ñëpp a triste ah mais nag lii moo gën ñu délibéré la wala ñu tëj leen ci ay yenn peine yoo xamante ne duñ ko attan voilà xale bu góor bi décédé papa ma ngi ne la taxaw ok xale bu góor bi nga xamante ne bi décédé papa ma taxaw noonu jëlee ma ful bi fële Badou ñëwal nii ñëwal paa dañ ko karne le teel ma nii gis ngeen lii moo xew fii dañ leen a libéré wala dafa am li nga xamante ne Badou mais nee na leen di bàyyi mercredi ah. leen bàyyi mercredi dañu wax waaw da leen di bàyyi mercredi lañu wax. lii moo fi xew Badou waaw. jërë ngeen jëf mbokk yi ñu amati mbégte contentement waaye ñu amati li nga xamante ne mooy jamono ji li fi xew mooy fii nga xamante ne mooy diwaan Madina Gounass koy gis li nga xamante ne mooy jugement bi nga xamante ñu ngi koy defal seen doom yi tey di lundi fii ci tribunal bi nga xamante ne moo nekk ci Guédiawaye bi nekk ci li nga xamante ne mooy ci Pikine ci VDN bi la nekk waaw mais nag ville de Guédiawaye ville de Pikine tribunal bi ñu ngi fii suba ba léegi gaa yaa ngi fi xale yi nag ñu ngi ci biir dafa mel ni ñu fi ñoo taxaw baar actuellement mais ñoom dama gis askan wi di kaas que ne seen i doom bi ñuy taxaw baar dañ leen a génnee dañ leen amuñu droit ñoom pour ñoom ñu assister fekkee li nga xamante ne mooy àtte boobu noonu. ñëpp a ngi fii taxaw depuis ce matin ba léegi nag gaa yaa ngi fi xale bu góor bi nga xamante ne mooy bi décédé papaam mu ngi noonu taxaw depuis boobu ak léegi ci li nga xamante ne mooy détail bi papa ma taxaw noonu di waxtaan askan wi xam nga dèjà lii deux pertement li nga xamante ne mooy sa doom décédé di jëlaat ay moromam ay ndawam jàpp leen ci wàllum yoon ñu yóbbu xale ba mercredi mais am na ci xale boo xamante ne nii moom moo nekk fële nga xamante ne mooy forbe ñëw te ko dañoo mercredi dañ koy taxaw dañ koy atte xëy na amaana loolu moo tax que ñu renvoyé leen peut-être sama xel mu gàtt ci li ma yaakaar voilà buñ taxawee mercredi yàlla ñu leen bàyyi ñoom ñëpp incha allah rabbi buñ taxawee mercredi yàlla ñu leen libéré. vraiment gaa yaa ngi nii Badou ñu ngi ci mais ñoom nangu ñoo wax ak li nga xamante ne mooy la presse te bi problème bi amee que peut-être que la presse ñoo taxaw ba situation bi toll fi mu toll